سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi nuyu mbokk yi fi teew kuy mag kuy ndaw di nuyu góor di nuyu jigéen ci turu sunuy kilifa tàmbalee koy Serigne Mor Sine Ndiaye mi xalifa Serigne Mbaye Ndiaye Thiel ci turu Serigne Cheikh Ndiaye mi nu feggool ci sunu wet muy sunu mag ci Serigne Mbaye Ndiaye Thiel ci turu Serigne Baba Ndiaye mi nga xam ne mooy taxawal bis bi fii fi Touba ak Serigne Souhaïbou Ndiaye te muy liggéeyee New York ci Amérique ci turu Alaaji Mor Mbacke Ndiaye mi nga xam ne niñ ko daa waxee waajur la ci noonu mi ngi teew fii fi noonu ci turu Serigne Mbaye Jaara Ndiaye mi nga xam ne Serigne Mbaye Ndiaye Thiel lañ ko duppee ci turu Serigne Mbaye Mati Binta Diop mi nga xam ne moom Serigne Mbaye Ndiaye Thiel lañ ko duppee ci turu Serigne Dame Dieng mi nga xam ne moo ànd ak waa Daaray Kamil bàyyi ko Daaru Salaam bokk ci njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Thiel bokk ci njabootu borom Daaru Salaam kon li ñuy tàmbalee waxtaan wi rek mooy kenn fi tax a daje moo di Serigne Mbaye Ndiaye Thiel dañu fas yéene di ko ñaanal fii di ko fi jàngal alxuraan di fi jàng xasaayit di fi sikkar ci asmaul husna fi am suñu kàttan ba ba nu koy fekki noo ngi tàmbali nag liggéey bi fii ci Touba Daaru Marnaan bis bi mu dëppook talaata di fukki fan ak ñaar ci weeru tubaab mois de août atam 1997 kon bala noo sori rek nu wax leen Serigne Mbaye Ndiaye Thiel at man la gane jamono Serigne Mbaye Ndiaye Thiel mi ngi gane jamono atam 1892 ci kër Góora Ndiaye mi ngi wàcc bu liggéey atam 1979 di la 7 mars 1979 ca Thiel sunu seetee at mi mu ñëwee jamono ak at mi mu wàcce bi liggéey kon aman na ci dundam 87 ans muy juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar loolu la Serigne Mbaye Ndiaye Thiel am jamono kon tey li ni seere rek ci ay melom ak i jikkoom duñ ko yaatal ndax yitte yi dafa bari ci kanam kon doon leen a fàttali rek kii mooy filiation Serigne Mbaye Ndiaye Thiel mooy photo d'identité ci la juddu 1892 ak kër Góora Ndiaye génn jamono 1977 kon li ñu tënkan rek ci lu ñuy tàmbalee waxtaan wi mooy waaw léegi kon ñu won leen photo d'identité bu Serigne Mbaye Ndiaye Thiel ndax ay sëtam yi nga xam ni ñooy ñëw jamono ak i doomam yu ndaw yi nga xam ne bi ñuy xam fekk nañ mu génn àddina loolu moo tax ñu bëgg leen a won pièce d'identité am date bi ci nekk mooy 1892 mi ngi génn jamono 1979 amal na juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett mi ngi juddoo kër Góora Ndiaye mi ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Thiel ba foofu la wujjee boromam di bisab talaata dëppook bis bi ñu koy ñaanal tey fii fi Touba Daaru Marnaan mu nekk le 12 août 1997 kon loolu lañ leen doon mosal ci présentation bi ñu won leen beneen filiation boo xam ne bii bu doxan diggam ak sëñ Modaw Balla la kii ordonnance la boo xam ni
Serigne Modou Awa Balla moo ko yóbbu woon ba hôpital de Dantec ma ànd ak moom ak koso bi ci oto Serigne Modou Awa Balla keroog na nga xëyee Sicap kër Serigne Cheikh Awa Balla ma ànd ak moom ba hôpital de Dantec mu woo tubaab bu ñuy wax Jean Polaquet moom la docteur tubaab boobu nekkoon hôpital de Dantec tudd mu boole ko ak Serigne Baye Ndiaye Thiel mu defal ko passé suite ba ma ko seetee dafa wax entrepreneur bi ni ko laajal ma Serigne bi ni ko ndax da daa war fas bi ko entrepreneur bi waxee loolu sama baay dal ni mboolem ko ñu mos a wax de kii moo ci xam dara fasi naari gur yi ñu daa yefal di ko war di ko yëngal booba bi mu dee mag moo jàpp yaram wi moo taxan Serigne Modou Awa Balla yóbbu woon ko ci xarit tubaab mu ñuy wax Polaquet xam ne fukki garaat ak ñaar la am ci docteur kooku moo ko bindoon ordonnance bi mi ngi tudd colchicine dama ko fonkat ba dama ko bindaatan ci wolof ndax bëgg saa su ko soxlaa mën ko jënd yàlla defal na ci tawfeex lu ko mos a metti rek bu ñu jëndee ordonnance bi mu sedd jënd naa ko ci pharmacie yu bari kooku mooy ordonnance bi nga xam ne Serigne Modou Awa Balla moo ko yóbbu woon ci tubaab bu ñuy wax Polaquet ci hôpital la Dantec ñu teg ci beneen pièce boo xam ne bii moo nekk seere sama digg ak moom kii procuration la tudd dama ànd ak moom ba gendarmerie Bambey mu boole ma ak moom ndax mandat yi nga xam ne mooy jóge bitim réew ak lettre yi te mënu lu ci ñëw ba demul ba Bambey duñ ko mën a tiré kii moo taxal mu defal na procuration boo xam ne lu mu am ci poste wala mandat wala xam ko am rek moo demee dana am sañ-sañ génne ko kii Serigne Baye Ndiaye Thiel moo ma ko defal gendarmerie Bambey la ko defee préfet signé ci ku ci war a signé na ci kon nu jàll rek tuuti loolu dañ koy def rek ndax maanaam ñi ñëw jamono loolu moo tax ñu leen ko xamal kon liñ ci tënkan rek war koo waxtaane ak bokk yi bu nu dajee rek war na noo fàttaliku sunu borom tabaraka wa taala war na noo soññi sunu bopp soññi bokki daal bi ñu fi dajeel kon li ñuy tàmbalee rek mooy benn aaya alquran a'uuzu billahi mina shaytaani rajim kama bada'akum ta'uduuna fariqan hada wa fariqan haqa alayhimu dalalatu sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ci aaya boobu nii ni ngeen dikkee woon àddina noonu ngeen di génnewaat àddina ñëpp ju bokk ñu woon juddoondoo ñëpp duñu bokk faatoondoo léeg-léeg kenn juddu léeg-léeg kenn faatu waaye nee na maa leen bindandoo inna xalaqnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum ruuy jaam ñëpp maase rawaate gi ci àddina dafa bëggan rek lu mën a yërëmante kii di mag kii di baay kii di mag kii di rak waaye ruuy yëpp maase waaye nag dikkandoo gi ci àddina ñëpp duñu xëy juddoondoo ñëpp duñu xëy faatoondoo nee na maa leen def ñaari kuréel nag bii kuréel moom fariixan xaddee am na kuréel boo xam ne dañuy nekk ci lislaam nekk ci jubb ba ñuy wujji seen borom wa fariixam xaqa alayhim dalalata am na kuréel boo xam ne bi tam dañuy nekk ci jubati ahsana laahu mina ba ñuy wujji seen borom mu dellu wax ci aaya bii ni wala yunfiquuna nafaqatan saxiratan wala kabiratan wala yaqtahuuna waadiyan ila kutiba lahum li yajziyahum laahu ahsana ma kaanu yaxmaloona kon aaya bi dafay wane ne rek lu ngeen mas a fere ci seen ak dund wala ngeen ñàkk ko ci seen ak njaboot wala ngeen joxe ko ci yoonu yàlla lu tuut doonte lu toll ni fepp parentaan la loola lu toll ni fepp suufu ñu xaaj ne lu tuut rek suñu borom dana ko fay dara lu ci réer ne lu ngeen sonne itam loo xam ne da ngeen koo sonn ngir lislaam mooy wala yàqati xoona waadiyan koo xam ne dem nga ci wenn xur di fa sonnal lislaam wala nga bay fab tool di ko def te lu ñuy jëriñ bindee fi suñu borom ne loolu dinaa la ko fay ga rafet mu dellu wax ni nag ñi nga xam ne ñoo ñëwoon àdduna te nekk fi ak jub di liggéey ci seen borom di dépassé seen wërsëg ci yoon yàlla ba bàyyi koo fi wa'ada llaahu al-mu'miniina wal mu'minaati jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin wa ridwanun min allahi akbaru zalika huwa fawzul hasim mu ne ñi nga xam ne ñoo ñëw àdduna te ne ci jub te nekk di jullit di nekk di ñu gëm yonent bi gëm alxuraan gëm bés penc ne fàggul naa leen feeñ jëm ëllëg ay àjjana yoo xam ne yi ay tooli dër day ne ci suufam ak i dex yoo xam ne yi yu teey la yoo xam ne day sax ba faw ak dëkkuwaay yoo xam ne yi yu teey la ay étage lay doon yoo xam ne loo xamee fekk fa biir te dañu fa fekk li nga xam ne moom lañ dul muy sama ngërëm ba am ko ci kaw suuf ne am ngërëmal yàlla nag akbaru saalika nee la àjjana yi neex sunu borom gërëm la ba nga jàkkaarloo moom moo gën a neex xéwale àjjana li muy bari bari yàlla na ko sunu borom defal Serigne Baye Ndiaye Thiel foofee ci barsaq kon dellu ko seere rek ci fi ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul bind da wax ni katabtu wa kulli faaraxa zanba wa zirka wa xablu stura rabbi lazi bihtuhu tarka kalaami wa niyaati wa fihli tawajjahat ila man kafaani wa su'a durra wa saka kafaani xafiisun maanihun jumlatal hida
ولي خاد أحبابا به أسر نسكا يا خير سجر نسلا من خير ربي أنسلا لي تقود نسلا من سلبقى والخدم يا خير سجر قد بدا ممن سهاي أبدا لي خلدن رقدا ساء من وخدم أنت رفيقي للجنان يا من يزون للمكان ولي تطيب الجنان يا خير سجر محكم كما قال صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس وشر الناس من يضر الناس وقال صلى الله عليه وسلم ما من قوم اجتمعوا يذكرون الله تعالى لا يريدون بذلك إلا وجهه إلا ناداهم مناد من سماء قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات وقال صلى الله عليه وسلم ما قعد قوم مقهدا لم يذكروا الله سبحانه وتعالى فيه ولم يصلوا على نبي صلى الله عليه وسلم إلا كان عليهم حسرة يوم القيامة أحسن الله منها kon nu gàttal rek ndax sëriñ bi dafa wax ni tey li ci war a aju dafa bari moo tax dañ koy gàttal ndax sëriñ Xaadim docteur da cee bëgg a waxtaan ci sëriñ Baye Ndiaye Thiel kon tey dañ doon nuyoo rek di sant mbokk yi di leen seere liggéeyam sëriñ Baye Ndiaye Thiel ak di ñaanal sunu kilifa gi di sëriñ Baba Ndiaye di ko taxawal fii yàlla na sunu borom yokkal ko manam yokkal ko wéram guddalu fanam mu yàggal liggéeyal waajuram bii di sëriñ Baye Ndiaye Thiel kon rek duñ ci ñàkk leeral tuuti ci waxi sëriñ Tuubaa yooyu rek moom dafa wax ne katabtu kulli faaraxa san ba wa sirka katabtu may na ma kulli sama lépp faaraxa san ba wa sirka tàggale na sama ñooñ ak bàkkaar ak bokkaale sëriñ Tuubaa ne ko ay ci man sama borom tàggale na ma ak ñoom wa qabla sura rabbi lazi bihtuhu tarka ndax ne loolu fi ma ko mayee sax jëkk na may na ma loo xam ne li bàyyi woon na koo jaay loolu moom la way woowu di tekki mu dellu wax ni kalaami wa niyaati wa fi li tawajahat samay wax ak sama yéene ak sama jëf yépp jubale naa ko ci sunu borom tabaraka wa taala moom ne jubale googu ma jubale lépp sama borom tabaraka wa taala nag sunu borom moom ma ci fayee fegal na ma lépp luy lor wala lépp luy ñaawteef wala lépp luy sikki sàkkal du am leen loo xam ne ba ko bëgg a def di jaami lënt mu del ni kafaani hafisun maanihin jumlatal hida sunu borom ba tey fegal na ma mboolem ay noon waxaarate wommatal na ma sa ñooñ ahbaban ñu di ñu soppante taal bu gis sa borom sopp ko usiru nuska ba muy feeñal ak cofeel ba faaw te duñu noonante mukk mu del wax nag ni ci jasbul xulóob yaa xayra sigri nursila min xayri rabbi unsila lii taqoodu nursala man sil baqaawal xidami yow alquran mi nga xam ne yaay ngeen ji lu ñu wàcce ci ngeen ji ko ñu bind yàlla nga ma wammatal sama ñooñ ba yóbbu leen ci ka nga xam ne mooy borom bindee fi te moo jëkk ñëpp te mooy mujj yëpp muy sunu borom tabaraka wa taala yaa xayra sigrin xat bada mi man safaay abada lii xalla danna raqada sa amanin wa xidami yow mi nga xam ne yaay ngeen ji lu ñu tudd loo waay mën a tudd ci làmmiñam rek lu dul laa ilaha illallah alquran moo gën a war a tudd ne kooku nag alquran moom itam dafay sellal ab jaam di ko sellal ci ak jub di ko xéeri ci ak jub di ko may ëllëg ak texe goo xam ne gi kenn du ko isaab yàlla na ko sunu borom defal sëriñ Baye Ndiaye Thiel mu dal ni yow alquran nag anta rafiqi lil jinaan yaa man yazoonu lii makaan walitu tayibal jinaan yaa xayra sigrin muhkami yow laay àndal fii ci àdduna yow laay àndal alaxira ëllëg ba ama fi teew fi sunu borom ci gën jaa tey ay àjjana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni ki gën ci nit ñi de mooy ki nga xam ne mooy jëriñ nit ñi loolu nag gisal nañ ko ci melaw sëriñ Baye Ndiaye Thiel kon nag nga war a jëriñ nit ñi la yonente bi dellu wax ni ki gën a yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne day lor bindee fi sëriñ Baye Ndiaye Thiel daawul lore te daana jëriñe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni amul menn mbooloo moo xam ne dinañ daje fi benn barab di fa tudd yàlla di fa jàng alxuraan di fa jàng xasaayit te loolee ñuy def jubluwuñ ci dara lu sama jëm man borom tabaraka wa taala lu dul laa leen cee fay lu dul benn waay boo xam ne bii ci ndaw yi suñu borom lay doon mooy ñëw ca mbooloo ma di woote waaye nag doomu aadama duñ ko dégg waaye ne am na wootekat bu fa ñëw di leen woo jóge ci asamaan ni yéen mbooloo moom mi fii teew de na ngeen jóg te bu ngeen di dellu kenn ku ne na nga xam ne tàggoo nga ak bàkkaar ñu jéggal ngeen ci seen borom tabaraka wa taala yàlla na ko suñu borom def ci jotaay bi te ne kooko itam dañuy teg ni jéggal nañ seen i bàkkaar te ñaawte fu ci waay andi woon xat buddi la sayyi'aatum hasanaatin seen ñaawte fi yooyu yëpp soppiwaat nañ ko aw yiw sax bu ngeen di dellu kon yàlla na ko suñu borom def ci jotaay bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni amul menn mbooloo moo xam ne danañ toog fi benn barab di fa tudd yàlla te nekkuñu fa mbooloo moo xam ne dañ toog fi barab di fa tudd yàlla di fa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mbooloo moo xam ne daje nañ fi barab te kenn tudd fa yàlla kenn julli fa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbooloo moom saa bu ñuy dellu seen bis boobu ak seen jotaay boobu danañ nekk di lu ñu rëccu
di aw naqar woo xam ne wi persement goo xam ne gi dañu ko am ba yawmal xiyaam kon yàlla na yàlla musal ci jotaay bi mel noonu te sunu borom dana ci musal. kon li ñuy gàttale waxtaan wi rek am na benn xise bu gàtt bu ñu ciy dolli muy ku baax ku bokkan ci gaa yi yàlla yi jiitu dëndul daal di mën a teewlu turam waaye xise bi niñ ko waxee maanaam dafa doon tegtale ak ragal yàlla te ragal yàlla googu na giseen ci waa ji baax jooju gis nañ melo bu mel noonu Sëriñ Baye Ndiaye ci lañ di ko misaal ne dafa am benn waay boo xam ne bii ci gaa yàlla yi dafa war ngëleemam xam nga arab yi ñoom gëleem lañ daa tukkee ne bi nga ko waree nag aw ci yoon wi ba jaar ci benn toolu tàndarma bu meññi yàlla dogal bi mu tolloog toolu tàndarma rek am benn ceegu tàndarma bu meññi bu tolloog moom mu witti ko ci ko gëleem gi daal ci dagg ñaari doom seex ba mu ko sexee bu won ko dem xelam daal dalut ci lii mu mos ci xam ne li muy tuut moo gën a tuut li suñu borom wax ni fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yarahu wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yarahu waa ji daal loolu mos ci toolu tàndarma bi dalul xelam mu ni moom daal faaw dem na ba sori sax bi mu daata wàññi ko waaye day dellu ba ci borom tool bi muy xamal ko ni ko daal mos na ci tàndarma ji te bëgg na mu jégal ko ngir yàlla mu delluwaat fekk na dox na lu sori mu dellusiwaat ba si ci bustaan bi kii wattu tool bi mu ni ko man de bi may toll fii ci tool bi dama fay wétti benn céggu tàndarma mocc naa ci ñaari doom te loolu mu bëgg nga jégal ma ko ngir yàlla ndax xam naa ni mayoo ma ko saraxuñ ma ko te jënduma ko te dem sama xel daal taq na ci loolu ma bëgg nga jégal ma ko ngir yàlla waa ji ni ko wax nga lu baax waaye man kat moom ma tool bi dañ ma fay teg di ma ko wattuloo di ma fay weer borom tool bi nag man daa xam ne kooku moo la ko mën a jégal moo la ko mën a bàyyi te ci misaal bu ñu ko doon wax mel na ni tool bi ne fii borom tool bi dëkk ci njaareem mbaa ci kaw la waa ji ni ko fu mu nekk mu ni ko man de këram de sori na waaye mën naa la koo tegtal ba mu ko waxee fi kër gi nekk mu daal di wëlbati gëleemam di dawal suuf ba ngoon mu sogaako ci borom tool ba mu demee nuyoo moom mu ni ko man de dama tukki ba toll sa tool bu nekk barab sàngam dagg naa fa nag ñaari doomi tàndarma lekk naa ko ba mu dugg sama gémmiñ te loolee dadu sama xel ma bëgg nga jéggal ma ko lillaahi wa rasuuli waa ji ni ko def nga lu baax wax nga lu baax waaye sama tàndarma googee kat mënu ma la koo jéggale noonu lenn da moo mën a tax ma jéggal la ko am naa jenn doomu jigéen joo xam ne ji ay morom yëpp sëy nañu kooku de soo nangoo ma may la ko dinaa la ko jéggal waaye du loolu du ma la ko jéggal mu ni ko mu ni ko waaw mu ni ko kon nag léegi na nga ma ko may mu ni ko bala ma la ko may dinaa la wax li ko fi bàyyi dafa am yett yu ne ci moom sama doom ji ab tax la ab làggi la gumba la lu la munta dox munta wax te du dégg bala ma ko may dinaa la wax loolu mu ni ko loolu de metti na waaye ba tey rek luy tax nga jéggal ma ko jaral na mu ni ko kon nag dinaa la ko may te jéggal la ko ba mu ko mayee doom ji mu daal di ko ne daal la ko andil ba mu ko yóbboo këram mu fanaan ba asamaan set soxna si daal di xëy daal di demal boppam ci wana wi mu gis bu ñu wootee mu dégg suñu waxee mu wuyu mu daal di ko man ne sëñ bi dama noon sama doom ji ma lay may ab làggi la ab luu la te itam du dégg ab tax la te man gis naa ko mi ngi dox ku waxee mu tontu ma suñu waxee mu dégg ba mu ko wax laaj ko nag mu ni ko làggi gi ma la wax dama ko léebu li tax man la sama doom ji ab la fañ la fi mu toog mosu fee jóg mosu doxi lu aram mosu dégg lu aram mosu wax ci làmmiñam lu aram loolu tax man la ab la fañ la ab tax la ab luu la kookee dañuy wax ni moo doon waajuru imaam Malik bu jigéen soxna sosé moo jur imaam Malik mi nga xam ne mooy borom ngir mi kon ragal yàlla googee la ne misaal gisal nañ lu mel na ni Sëriñ Baye Ndiaye Thiel def na ko ci dëkk bi nekk muy Touba mas nañ fee ñëw di toj si carrière am benn naar boo xam ne bi day jaay xorom ba ñëw fi am lu mu ko lebal loo xam ne ci kër gi la ko jëmee ban delloo ci réew ba am yetti weer daf koo delloo si di ko jox ko Ngoone Géey mi nga xam ne moo doon magi Njaga Géey ne ko loolu kat naar bi dama ko lebalal te bëgguma ko yóbbaale bar sax li muy tuut xeebuma ko Ngoone yor ko fi ba weer wa dellu si ci déwén sa mu ñëw mu ne ko gisaatuma naar ba kere ba mu ko joxee la fi gëjën waaw mu ne ko moom naar ba kere ba mu la ko joxee la fi gëjën xaw ma fu mu ne ci kaw suuf waaye loolee dañ leen di wax misaal rek ragal yàlla gu ñu xaman ci Sëriñ Baye Ndiaye Thiel gu mel ni waa ji baax jooju kon foofu rek lañ ci doon yem tey ci gàttal kon ku ci am lu muy dolli rek ci bokk yi fi teew Sëriñ Omar li ñëw na teew si léegi te moom itam ci borom xam-xam yi la borom taal bi la borom lislaam bëccëg waaw kon nu gàttal ko foofu rek bu ñu àggee jamonoy bëccëg ku ci war a dolli waxtaan di ko ci dolli kon noo ngi gërëm ñi fi teew ñëpp ak ñaaman yéene teew fi te mënuñu fee teew di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal sunu kilifa yi ak sunu waajur yi yàlla nañu yàgg fi sunu kanam yàgg fekk bis bi ni ngi Serigne Moustapha Ndiaye teew na fi jëfam teew na fi Talla Fall mi nga xam ne moo yor rajo bi di caméra bi ci njabootam la moo jëkk ci bis bi moo fi mujj Serigne Moustapha Ndiaye moom Serigne Baba ne mi ngi sàkku ñëpp dolli ko ñaan mu yàgg fi sunu kanam Alaaji Jibi Ndiaye may magam Serigne Baba ne mi ngi teewlu ak jëfam
te di ko rafetlu tey sàkku ñëpp ñàggal ko suñu kanam. nin ko doon waxee rek démb ak bëkk démb bis bi moom bisu Serigne Baye Ndiaye Thiel Serigne Mor Sine moo fi nekkal Serigne Baye Ndiaye Thiel ci kaw suuf bi ñu màggalee Touba ba noppi dafa joxe woon ndigal ni nañ ko defee fii Touba ginnaaw bi mu joxewaat leneen ndigal ni nañ ko def fa Touba di ko def fa Thiel ndax bëggul lenn jëm ci ginnaaw ci mbirum Serigne Baye Ndiaye Thiel loolu moo waral waxal nañ fii ci mbooloo ba ñu bari yóbbu woon ni màggal gi benn lay doon fii Touba waaye li ko soppi wut mooy rek bëgg a yaatal mbirum Serigne Baye Ndiaye Thiel bëgguñu dara am des ginnaaw moo tax nu amaat jubóowaat ci Serigne Mor Sine defee ko fa Thiel Serigne Baba di ko defee fii Touba Serigne Mor Sine dana ko def foofu Thiel moo taalibe ne foofu mag ñe ne foofu di fa liggéeyal Serigne Baye joxe ndigal itam ñu di ko def fii Touba loolu lañ ci doon leeral kon Serigne Cheikh boo amee loo ci seere nga seere ko ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu mbooloo mi bokki dëkkandoo yi bokki taalibe yi xarit yi wëllëre yi liñ ci liggéey du bari dañuy ñaan ci yàlla rek ak barkeb sëñ Touba ak barkeb borom Daaru Muxti ak barkeb sëñ Mbay mi tax daje fii ñi nga xam ne ñoo jiitu te di ko liggéey yal na yàlla dolli seen wërsëg fekk seenu fan ba na ànd ak ñoom lu yàgg di ko def ba seeni doom sax man ko ñun suñu xol sedd na suñu xel dal na suñu njoti rafet na bu baax sëñ Baba mi koy jiite am nañ ci moom yaakaar bu baax sëñ Muudu mi nga xay mooy jëwriñam noo ngi koy sant di ko gërëm te xam ne lu mu fi wax lépp ci ñun la ko wax suñu kàddu la ko waxee suñu lamiñ la ko waxee suñu xol sedd na guy ñu fi teewe maa ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant muy ko mel ni sëñ Mor Mbacke Ndiaye mi nga xam ne bàyyi la wëllëre rek kilifa la li ñu koy mag bàyyi la ci noonu si sant sëñ Mbay mi ak sëñ Omar léegi ñu fi nekk ñëpp ak sëñ Dame ñi ma jógee Touba ginnaaw liggéey bi yaatu na te ñi bëgg am daa bari nañ ko yemale foofu ba bëccëg ba ñu doxal liggéey ba noppi santan nañ bu baax yal na sa borom yàggal liggéey bi te yàlla yàgg ko fee def te yàgg ko fee daje yàgg ko fee sant ci barke sëñ Touba ak Thierno suñu xool sedd na guyu suñu xel dal na bu baax
Baba ñu ngi nuyu ci délégation bi jógee Ziguinchor ñoo leen fi ngir siyaare bis bu màgg bi nga xam ne suñu wayjur bu baax di sëñ Mbaye Ndiaye moo ko waral ñoo ngi la ci siyaare te di la sargal di ko ànd ak mbokk yi taalibe Ziguinchor yëpp ñëpp itam amoon nañ yéene dikk waaye ni jamono demee rek salaamaaleykum moo ko waral waaye noo ngi leen di jottali seenu nuyoo ak seenu siyaar tey ñaan sa borom yàlla mi nga xam ne la fi ne itam mu yàggal ko ci sa loxo te gannaaw kilifa gi nga ko bokkal waaw sa borom def ngeen yàgg koo jàppale te rafetal doy na foofu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi leen nuyu di leen siyaare te sant yàlla bu baax noo ngi sant sëñ Baba moom ni yàlla baaxee muy sëñ Mbaye Ndiaye di way juróom sëñ Mbaye Ndiaye doon koo xam ne nii taalib bu mag la boobu maam Thierno liggéeyal ba am ngërëmal maam Thierno am ngërëmal sëñ Lo Balla am ngërëmal waa Darou Mouhty yëpp bisum waa ji baax wax nañ ne fekk ko nan laa jëlee ay xewal ci njëriñ àdduna ak àllaaxira kon nag bu nu baaxee nu fekkee si ko fii sant nañ ci yàlla sant ko tey ñaan yàlla ak jëm sëñ Tuubaa maam Thierno lépp luy barkeel wàcc ci moom ak ci ñun ñëpp mbokk bu yàlla baaxee man fekkee ko ni loolu moo tax ñu sant cant boobu sant ko it sant lu wér bis bi nag moom xëy na fii ak Ziguinchor ba ko soree waaye mbokki taalibe Ziguinchor yëpp am nañ yéene teew waaye nag kattan nga ko matewul ba tax am ñoo xam ne nii fekkewuñu ko waaye nag am na lenn ci waa Ziguinchor ñu bari ñoo xam ne teewee nañu ko di ci sant yàlla di ko ci sant bu baax di ñaan yàlla itam ñu fekk ñu def ko ay ati at te nuy yàlla dimbali ñu fekk ko ay ati at te lépp loo xam ne yàlla mën loo ko mu gën na man lu ko ëpp loola def ko ci te def ko ci ngir yàlla kon noonu ñu koy sant di sant yàlla di sant Sëñ Tuubaa ci xewal bu rëy gi mu am mu nangu di yaatal boole nu ci bokk ko ak moom safoo na ci faale na ci sant nañ ci yàlla sant ko ci di ko gërëm allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taslima. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbooloo mi bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi gan ñi ak dëkk yi maa ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm leen xamal la it bis bi day moom bisub ñëpp la bisub lislaam la liñ fi defit lu lislaam santaane la muy ñaan yàlla sunu borom loolu moom lañ fi woote ci ndigalul sëriñ bi moom digal ni nan ko def ñuy sàkkoo jëfe ndigalam moo tax mu woote di ko def noo ngi leen di xamale nag sunu xol seet nañ ci bu baax ndax nit lépp lu mu nekk geesu gis ay bokkam am xelam dina dal xelam it dana sedd te defe nañ ko fii na gën a si daaw ñoom ñii fi toog di kilifa yi nekk Ziguinchor mu bàyyi ko woon Ziguinchor ñëw fii ngir yàlla ak bis bi ñëwati nañ fi ren jii yàlla nañ fi dellu si déwén ci jàmm ak salaam ci barkeb Sëñ Tuubaa ma di leen xamal ni nag délégation bi bàyyi ko Ziguinchor délégation la boo xam ne bii mel na ni dëkk ba bépp ñoo maase ci ñëw ndax kilifa yi nga xam ne bii ñoo fi tase tey représenté fi
waa Ziguinchor ay kilifa la yoon yoo xam ne yii fépp fu ñu nekk doy nañu fa sëkk ci représentant dafa dëkk ba ñu bàyyi ko Sëriñ Mbacke Diop mii sama wet moo di ilimaani Ziguinchor lépp loo xam ne bi lu aju ci lislaam la waa Ziguinchor moo leen ciy jiite moo leen koy taxawee moo leen koy leeralal kilifa la itam ci kër gii nu nekk di Daaru Muxti ndax kokki la dëkk naam waa Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké moo ko yar jàngal ko alxuraan tarbiyee ko jox ko ndigal mu nekk Ziguinchor di laa biir taalibe ya fa nekk kooku rek su fekkee moo ñëw ku ne xam na ni doy na sëkk ci kër gi taxaw fi taxawal fi mbooloo mi waa Ziguinchor rawatina nag mu ñëw ci turu El Hadj Assane Diop mi nga xam ne moo koy représentant xalifa général de Mouride Serigne Saliou Mbacké El Hadj Assane moo waajoon bëgg a ñëw yàlla dogal maam gàllankoor moo xam ne bu fi sëñ Mbacké teewee mel ni moom teew na fi mel ni waa dëkk bépp teew na fi loolu moo tax mu sàkku ci moom mu ñëw teewal ko fi ñu ñëw itam ñi nga xam ne sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne waa Touba la tey jii waa Ziguinchor la waaye day waa Darou Mouti baayam bokk na ci ilimaan yi maam Thioroon tànnan ñu am taxawee jumaay Darou Mouti jur bu yàgg afisul Quran la loolu moo tax mu jóg ànd ak sëñ Mbàkke mi jàng mi moo leen tax a jóg ndax xam nañ ni ndaje mii ñu daje ndajem lislaam la ndajem ak taalibe la waaye ñaan yàlla lañ fi def ñaan yàlla gi it jàng alquran rek ci lañ koy defee kon ngeen xam ne ñooñu rek buñ fi ñëwoon dana doy sëkk ñu ànd rek sëriñ Modou Ndiaye di kilifa goo xam ne kër sëriñ Bassirou Mbacké ga nekk Ziguinchor daayira ba fa nekk moom mi ci njiit yee ko yor la bokk di sama wëllëre di sama rak di sama xarit di sama lépp ñu ànd ak sëriñ Modou Diop maneen ñu koy dàkkanal sax ci Modou Diop nangam ceeb xaw ma soble waaye nag mbokk la taalibe la murid saadix la sama wëllëre la woo xam ne bii lépp lu ma nekk su ma gës ko ca man sama xol sedd na sama xol dal na bokk ci waa kër sëriñ Bassirou bokk ca kenn ya bokk ci ñi nga xam ne bii ñooy xarala ca kër ga man maa wax ne moo fi représenté ñu sëriñ Ousmane Lay ndax suñu mën jaay moom kilifa la goo xam ne bii représentant boppam la sëriñ Kokki Diop mii nag moom ci man la ndax noo bokk ndey noo bokk baay Cheikh Abdou Khoudous Mbacké moo ko yar moo ko yebal si Ziguinchor moo ko boole ñun ñii daayira Maam Thierno Birahim Mbacké ba nekk Ziguinchor moom mooy secrétaire général ba lépp lu mu fay def ci loxoom lay jaar lépp loo xam ne lu aju ci Darou Mouti la bu ñëwee kër sëñ lay wax sëñ lañ fa xam moom lañ koy laaj loolu nag kon ngeen xam ne ñoom bu ñu fi dajee waa Ziguinchor gépp dikk na te it man sama gan dikk na ndax man su ma xewlee gis waa Darou Mouti sama xel dal na kon maa ngi leen di nuyulee ak ñoom di leen siyaare di ñaan yàlla yoon wi ñu jóg yàlla def ko yoonu barke def ko yoonu jàmm def ko yoonu lislaam lii li ñu tax a ñoom di ak ñaan lépp lu ci xam yàlla na ko yàlla boole ci tuyaaba barke Cheikh Al Khadim barke borom Darou Mouti barke Cheikh Abdou Khoudous Mbacké sant naa leen gërëm naa leen maa ngi ñaan seen Mbacké bu la yàlla delloo ñu ma nuyul waa Ziguinchor santal ma leen gërëmal ma leen xamal leen ne dëkk ba de ñëpp ñëw nañu kenn desul ndax yéen ñi fi teewal leen fi man ngeen sëkk ndaw te ana rasoola bi xajaral mursal kon yéen ñii tey jii taxawaayu El Hadj Assane ngeen teew taxawaayu waa Ziguinchor ngeen teew kon maa ngi sant tey ñaan El Hadj Assane Mbacké naa daa baaxoo dina ñaanal fa Ziguinchor fépp mu war a daje mu doy loo la ca yaakaar la ca maa ngi sàkku nga ñaanal ñu fii fi Touba ci barke sëñ Darou Mouti barke Cheikh Abdou Khoudous Mbacké lii nuy def yàlla suñu borom nangu ko te barkeel ko ndax sëñ Abdou Khoudous wax na ni jëf de nangu ko rek ci am solo kon maa ngi sàkku nga ñaanal ñu di yàlla ko yàlla nangu te boole ko jullit ñëpp maa ngi leen sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimilah.
ñii ñooy waa Fulku kii ngeen gis nii mooy si Modou Dramé moo leen jiite waa Fulku ñoo nekk nii.
بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنصرناه loo ciy jox yett da ah xanaa lañ ciy jox yett da waaw nañ ko defal li mu bëgg rek nag yow mën naa yor ñu ko jox yett da waaw bu lay neex yett si ceeb la bëgg rek ceeb daal yow de yett daf doy la yow. yow de buñ ko jox ñett di ma jox yett daal ñëw Kaal ñëw na. waaw waaw ma ñëw. waaw مخ أخرايا ففيهما عن يصرف رصايا واصرف حساب النار عن جملة من بيتخلق من أبناء السمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن حسنا ودلبا يا سمد تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما نصر مدى على محمد وسيلة لك وليهب حسن الختام عندك والتصريف الصلاة للصحابة عن حاله وأبلي الإجابة ربي إنك قلت وقولك الحق ووحدك سده فإني قريب أجيب دهوة داهي إسا دهاني فقد دهوتك فأجيب دهوتي كما وحدت فإنك لا تخلف الميعاد فأهتني كل ما سألتك في هذه قصيدتي وحسني من كل ما استحدت بك منه فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا حساب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا حساب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا قيلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء رب لا تسرني فردا وأنت خير الوارثين رب هب لي من لدنك وليا يرثني ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات رب أوصني أن أذكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين رب نجني من القوم الظالمين ربنا سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ما علقت حسابتي لم سبحانك فاقنا حساب نار ربنا إنك من تدخل النار فقد أسيته وما لسالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد
wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ma wallahu wa nahusu biha hustal qatimati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi lasi qad jadali bima bihi sakartuhu min na'ini subhanahu rabban hala yamana ma lam akun asanu an yamuna min nihamin sahiratin wa batina hamdan yasiduni hibatin sakina askuruhu jalla hala ma awla niyatafallulan fa nihmal mawla musalliyan hala lasi qad sadana bi falihi wa li salahi qadana aska salatin bi salamin sa'iqa li yasrihan satidin wa wa ta'tihi hasa wa habbi rabbuna al-mujib wala li wa sahbi wa man yujibu madama man yatul karim wahdahu bi falihi yanalu minhu qasdahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya hibana wajih lana sawat dinin fa'iqat wal takna hidan mahan wal ba'iqat wa bainana wa fi mahaw awladi ya malikal hibadi wal biladi wa barikan fina wa asli amrana ya musibal bi khayri rabbil lana lana tajib ya khaliqal kibari wa jumlati sikhari antal bari wa hab lana suriyatan tudimu hamala salihan ya qadimu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim ma jokte bek le fi aslaf man taware fi lef ndax gaay diini bek aslaf tawaro sawar bek le ka ware lu war bepp julit la bu wër waro ka bek yit lu war bepp julit la bu wër mbolo mi man ma ngi fi waxtane aljana tay ak xiwalam gamo lambo ak garab ya ko wër ak naari góoram ya ak suufam si yi musa ak taaxam yu taaru ya ànd ak yam ya farne xasar jigéeni aljana joo gis bët ba day mela mel nit seetu ngay def bëtam ba seetu yow mi la far garab gu aw fas di dox téeméeri at te du jot fa ker ga yam ma nga foofee aljana rëy mbir mboolem garab ya fa sax nag seeni ree na nga jëm kaw seeni doom ma nga jëm suufit ne mutt ta ñor boo soxla wat te biiram ak bitteema yamit léppay defu ñam du am sax ab joxoo ya ko der garab ya riisoo ga ñii riisoo nga mel ni xalam moo dàq fopp xalam moo dàq lamb yu gor te jongama nga fa jot buy reeku nit ka di xam taaram ba xëpp na leeram gaa ko raw naka mbir dexi lem ak dexi meew ak dex yu nekk fa am te génn dex ju ca jee kay dox dinax ak a fer te xam ne doo wopp doo raflee ka xiif ak a mar kon na mu gis loo mébét am foofa rek ka di kër doo dégg bis lu la neexul doo fa gis ndara mbéeg doo jàq doo rët te doo gis koy tawat saxi lor te bis bu nekk nga gis ndoo leen lu dukki lu rëy bawoo fa yàlla ki dul jeexal nga nee la ki kër fa ngay gisaw fas wu sax téeméeri bopp yu wér fa ngay gisab lal di dox ak yow nga mel ni ku war fa ngay amee pal te dootoo ñàkk góogale pal fa ngay amee dund yit goo xam ne dootul la war fa ngay amee kër yu dootul rapp mukk katas te doo tilim doo xesaw doo dee te doo xame bor doo leb te deefu la leb doo lor te doo si la lor koo gis dafay doy le am nag yëf yi doy na ta yor fa ngay amee taaxi kaw yuy wéy di wurus te feesa kii jonga maakee lal yu noo yëkki dër ndaw soo fa gis ma nga dem nag takk fukk lamam ak fukk gal bay wurus yoo xam ne dee fu ko jar koo gis mosal fukk lam ak fukk xeet ci wurus di daagu naa ku bàyyi mooy man ma def la jëkkër jigéeni àjjana seeni bopp day yama yam ne rojj mil ni kuy wuñ xuufe ngeen gi gobar bopp ya day maasa képp ak wonte xëy maya nag doo seeru kuy gudd mbaa kuy gàtt nag ne dugur benn ab kawar bu rotoon tey jii ci seeni kawar leeram ga giñ naa ne kon day boole bopp yi xar te seeni leer gënu leerub jant seeni xatit moo dàq xët yëpp yal nan yàlla boole defar góor ak jigéen a fa yam ko seeru aw yaramam day xeesa kay nes nesee kay mel ni lampaki wér mboolem ko dem àjjana yaaram la fay waxi nag koo xam ne dégg nga fëpp njëg dal di jënd bu wér tàngooru ko sedd ak naajëg lëndëm du fa am nit jant buy bëgg a soo koy fenk lay nuru mbir fa ngay amee pavillon boo xam ne bunt ya day mat ju ni bii bunt ngay tàbbee ka génn ko wër te yàlla day jàpp buntam yëpp xoobi wurus ba bunt boo seeru naa bii kenn jëfut lu ko jar te seen ndaw su ca noon taf wenn lor fi la tey ka seeru def yëpp saf suukar ba mel ni la tar te kenn du xay tee ka sungu waayee ko dox di mbërëg koo gis dafay set weles xay lu ñooña la war jigéen ñi àjjana ñi giñ naa ne yal na ma gënal jigéen ñi àdduna ñii lii nëbb ko ti du ngor kër goo fa gis am na nag làpp wurus bu ko wër ak sàkketey xaalis ak tooguy wurus du ak i dër lu xel dajak lu mu dul daj lépp am na fa far koo ma bët ma su koo gis nopp daawu ko for doo sonn le foofee doo fa xëy defi lëf lu dul di fab rek say soxnaa ko foo naka dar te saa su nekk nga yokki mbég te yokku ngërëm te naago nag faww ak dee naagu woppaki lor nga nekk diggante ndaw ak mag te doo fa tuxoo sa doole dikk ba mat nag sëkk ngay nuru mbër di lekk kay
ngay tëdd kay waxtaane kay wari fas di reeka bég yow te dootoo jàq mu ko kamer lii doy na koy wax lii doy na koy gis a gis àjjana ëpp na xel yal nan ko tàbbi bu wér koo xam ne bëgg nga ko war ngaa dëddu adduna ji ngir moo di wujjëm te koo far wujjëmit du la far nan bokku jóg la xasoo ay der te tàbbi ndigal te dëddu kër gi la nun te jublu góogale kër ku dëdduwul gi la kër doo jag fa góogale kër ngir googal géedim njëgam jaayal sa kër gi nga yor xamal ne ñàkku jiwoo gën ñàkk dëkkati kat adduna mi saw jiwoo alaxira di sa kër bul yàq saw jiwu yow sulal te bay ba mu ñor ba dëgg say dàgg am say kër yu fees ak jur àjjana as ndaw la suy jaayoo kareeku ko nat na sànni mooy fawu mbaa kay jël du woowale far dagam dangaa bëgg a jël toppal ndigal bàyyi mooy aw far bu dul mooy te dëkkeek xaw ndigal dana jël àjjana ko boo ko bëggee jox ak canam na nga daw mooy yëpp fawu te wut ab sanga nag bu la yor loo jaamu te yow ab sanga jàpp la yor doo tekki lëf maa la wax lii soo gëmul na nga yër li lay musal mbég ëllëg moo lay fegal mbugalit moo lay teree gis lorit moo lay teree musi yar yowmal qiyaamati tiis ak lor dafay gën a am koo xam ne làqu fa ngeen gépp sang fawu mu ser jaxanamaa gën a rëy ab yëngu dënnu gu jib bu yëngu ñëpp di rët ngir xam mbugal ga mu nar koo seeru muy wax ne man day aw ma soxla ci ndey te xaw ma soxla ci saa baayit xasal bu ma jur bis booba bis ma su naa mel benn dootu na mel bis booba moo gën a rëy bis booba moo gën a tar ndam ak toroxte lu nekkay am fa boobale bis fa ngay gisee gaa yu bon ak gaa yu sell yu wér loo xam ne nit mas na koo jëf ci wiiw ak lu ko moy foofee la koy nettalee mbooloo yu dégg bu biir nga gis kuree gis kuréewul ngir jëfam jamu gis di jooy ak kay mer te jooy ak mer di dindiw naqar ku nekk naa donte tey jii kenn du seeru ma mooy te kenn du seeru ma def loo xam ne lii du lu war malaaka yëpp taxaw di laaj jëf ak i wax tey peese yiw ako xay tey gëdd ngir soxor ku ne ñu ne la sëb téere nga fab ko te yër nga yër ko gis lépp loo daa def di mbind mu wér ngay jàng tey sant mbaa ngay jàng tey rëtërët ngir xam ne pay ga kii xar kanam ba saxar mooy yàlla baaxul du jur aw yiw na ni dawi mooy ni ni dawee xale kii jaanak ma far ak i ngar bu lëf desul nag lu dul jóg aw siraata ka dem yéefar yi jëm seeni kër luy jëm nu sunu kër nu del di yegg ci mbaax ak yàlla nun sunu kër te fekk dee fu ni nag foofee dina maka xaar rilwaa na ni ubbi lit naa tàbbi leen a ki mbég tey jekki fawwa ki mbég nuy tàbbi nag te sawar di cant gu dootul xandatee ki tawat di guuru fawwa kay def ay gaa yu jag te sawar tey ndaw lu am barke am ndam am xorom ami mbég di góori yiw xamu yiw far wayaf te sawar bismillahi qadiral muridi bismillahi qadiral muridi asalaamaaleykum kon nag noo ngi leen di woon délégation bi nga xam ne ñoo jógee Ziguinchor ak ñu jógee Ndakaaru kii mooy Serigne Mbacke Diop moo jiite délégation bi nga xam ne ñoo jógee Ziguinchor mooy suñu ilimaan ngi dëkk Daaru Musti waaye moo nekk foofu suñu ilimaan ak Serigne Modou Ndiaye ak Serigne Diop Serigne Modou Diop Serigne Aliou Diop bi moom it ma nga jógee Dakar Serigne Cheikh Diop moom it ci ñu jógee Ziguinchor la dëkk ña fa nekk ñëpp am nañu yéene pour ñëw xam naa jot gi moo ko may waaye ñëpp am nañu parce que pour fekke si bis bii xam naa daal ñëw gi moo xaw a jafe waaye ñëpp am nañu yéene pour dikk fekke si ko waaye nag ñii fi teew ñoo teewaale mbooloo mi fa nekk ñëpp waaw mooy Serigne Mbacke Diop bi moo fi ñëw daal teew fi mbooloo mi ñëpp kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci leen di gërëm suñu baabam ñu leen di gërëm bu baax ci leen xamal daal ak payam moom wax dëgg mënu ko am xanaa yéene rek waaye mën na fay moom kon nag ñu leen sant bu baax ci leen gërëm ci leen xamal daal lépp loo ci waayam soxla daal na fexe moom yëg ko rek waaw kon nag ñu leen sant bu baax a baax waaw kon asalaamaaleykum mbokk yi ñu war na gannaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu noppi ñu ngi leen di dolee nuyu di dolee sant nuyu Serigne Baba te di ko siyaar te di ko jottali nuyoo mboolem mbokk yi taalibe Ziguinchor yi ak seenub siyaar ak seen yéene bëggoon a teew fii ñoom ñëpp te yàlla dogal ñu man ko ñu tànn lenn ci ñoom yabal mu man mi ak sëñ Mun Njaay mi nga xam ne mooy vice président daayira sëñ Bassirou ci Ziguinchor ak sëñ Jóob mi nga xam ne mooy secrétaire général ci daayira Daaru Muxti sëñ Daaru Muxti ci Ziguinchor ak sëñ Mat Jóob mi nga xam ne moom itam membre daayira sëñ Bassirou ak sëriñ Aliou Diop mi tam ci daayira
سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci